seen besoin ngeen defar ko ci benn mot de passe ci rek ko saar xam na ba nga ñu war fek avec next place voilà pap saare waxatal lima jëlone dafa def wa xali dañ leen di wax rek ken ñewat nañ comme niñ ko doon defé wër bu jot di leen indi li nga xamné sama ñowé mom moko tek suñu loxo di leen wax né comme niko Jean waxé légui tay na 21 ans mais dañuy sante yalla ba ravitaillement bi nga xamné indi won nañ ko wër wala passé ba dem yeneen ki tok kon lolu day wone ken baati xër na xër bo xamné lim leen di indi.